di ko jox doomam ji. mënuma ko woon jox. macha allah kon ñun bu ñu yëgul yokkute ku ko yëg. effectivement ñu ñëw tuuti rek ci leneen lu am solo. Omaro Subatel ak Faramareen Music. luy problème bi. gisuma ci problème de. d'accord ma ñëwaat parce que problème ñaara koy sekk. d'accord. te ki ma nekkal. muy son excellence président Wally. amut ak problème Youssou Ndour bay am ak problème Subatel. d'accord bala ngaa pëtaxlu mën naa laa continuer question. waaw maa ngi lay déglu. très bien ñu bëri li tax ñu jàpp ne problème da cee am. ñu bëri nee nañ la clé attention la clé du problème mi ngi bàyyeekoo ci ba tey Omaro. parce que moo nekkoon Subatel ñëwaat Faramareen. te dégg nañ explication yi nga xamante ne joxe nga ko. te mu leer ñi la xam nañ ne li mu demee ak ni nga ko waxee noonu la demee. mais Sénégal moo baaxoo ku ne chaque jour muy wax. ba tax na nee nañ problème bi li muy am lépp mooy Omaro moo nekkoon Subatel. di fa def liggéey bu am solo. uufoon rakkam doomam di Sidi Diop. tey mu ñëw Faramareen boo gisee maanaam incompréhension di am wala xëccoo di am wala concurrence bi malsaine lépp rek. jëlaat nañ ko teg ko ci sa jëmm ji loolu ñooñu lan nga leen ci tontu. waaw dama koy nangu parce que man maay showbiz. kon nangu nga ko ah dama koy nangu. très bien. parce que xam nga dama koy nangu. showbiz bi bu neexee man la yàllaa ko dogal. showbiz tey bu doon ceebu jën la bu ñu togg maay xorom si loolu dogal yàlla la. artistes yi seen jëm bopp bu ñu génnoon di waxalante kii wax kee wax delloo bu ma ko duggul lu neex dafa am loo xam ne yàlla la. d'accord du Omar du Samba du Demba du Paate. dama ne bu doon artiste seen jëm bopp xam nga ba tey seen entourage ñooy wax ba tey seen staff ñooy wax ba tey seen tiktokeur ak seen youtubeur ñooy wax mais gisoo artiste bu wax jox moroom wax tontu ko gisagoo ko. mais dama ne même bu ñu yeggoon ci artiste wax jox moroom wax tontu ko Omaro bu ci duggul du neex parce que mooy xoromu showbiz loolu dogal yàlla la loolu yàllaa ko def li tax ma ne la problème amul gis nga boo demee tey. Assemblée nationale bari na fa ay député yoo xam ne ñu ngi biir APR seeni wayjur yu jigéen ak seeni wayjur yu góor loolu lañ def ci Abdoulaye Wade te tey seen cër ci politique Macky Sall la ko fay dafa am loo xam ne yàlla la. papa ak doom dañuy dëkk ci benn kër ki nekk PS ki nekk PDS. te ñooy bokk tëdd. di bokk lekk di bokk naan. te sëkk li leen war ci diggante baay ak doom. tout à fait. il faut nit ñi nangu ni. ànd bakkan la. ok yàllaa koy dogal. mu am fu mu war a tàmbalee am fu mu war a yem. kon moom Sénégal nag. problème bi fi am caat mooy. ànd bu jeexee rek mu ñaaw. duñ ko rafetal ci kàddu duñ ko rafetal ci jëf. te dañuy jàpp ni kii wal ma ginnaaw wala kii bàyyi ma wala kii dem toppi keneen. taan noonu nag man li gën a sedd ci moom mooy na génn àdduna mu jaral leen ay wax. waaye jaral leen ay jëf. yoo xam ne lu mu laaj danañu ko def ngir nga faatu danañ ko def ngir lor la danañ ko def ngir yàq la. kon yaa ngi doon subir yu mel noonu. ci lañ dëkk danañ ko def ngir gaañ la danañ ko def ngir dugal la ci ay xat-xat jafe-jafe. mais yàlla ak jaamam am na ci ay doomi aadama yoo xam ne yàlla seetaanu leen. te it toogul croiser la balaa. kenn nii jël sa kuur baa sa jaase baa du ko teg ci seen kaw di leen écraser yàlla du ko nangu. parce que seen xol la leen di fay. su ma digganteeg Subatel ànd la woon ñu ànd ko ci jom ànd ko ci fulla ànd ko ci fayda ànd ko ci ngor. mu jaraloon ba nga joxe sa bakkan mu jaraloon ma dee. bu dee taxawoon damay dee ndax Maxtaar. bu dee taxawoon damay dee ndax Sidi. mais yàllaa dogal mu jeex nañu nangu ne jeex na mu rafet ni mu rafetee mooy ñoom nañu ma yéene jàmm di ko wax ci man ak di ko jëf. ndax man jàmm laa leen yéene te moom laay wax ci ñoom moom laay jëf caat xeexi showbiz li ci gën a fës yàq der la ak pratique mystique caat bu dee man mas na maa toog ak Wally wala ma toog ak Faramareen wala ma toog biir kër Wally yàq fa ma taal wala ma yàq fa Sidi yàlla ma yàlla weer yàlla naa torox ba ñëpp di ma wër di ma dimbali di ma jox lu ma lekk kooku du man te kër gi ma ñëw it di fa fréquenté muy sama këru bopp loolu amu fa fréquentation toog di wax ci jàmbur amu fa wax naa la ko keroog nee naa la foofu amul seetaan télé parce que dañuy bañ sax nit feeñ nga jëw ko baa nga yàq dërëm baa nga wax ko loo ko war te wax
moo tax YouTube ba la ñuy jàpp rek di rek suñu si waale waal di seetaan waaye lu toog nga di ko jëw di mënoon na ci biir këram it njabootam toog nga di ko jëw xam nga mënta ne ngir bañ jëw ak yàq der ak wax ci nit te loo xamul ak wax ci lu yorom nekkul mooy waral amul jàpp amul jàpp chaîne amul jàpp dara suñuy laaf lay teg déglu wala ñu jouer suñu fa lay jàpp suñu jàmbar. Omar ma laaj la benn question yaa ngi dégg Sidi. non dégguma ko. Matar Diop. dégguma ko. d'accord. lu tax lien boobu dagg carrément. waaw parce que xam nga lu tax muy dagg mooy tàggoo bi ni mu demee la. xam nga tey dina am nu mu doon tàggooyee. danaa mën di añee kër Matar di reeree kër Waly. danaa am nu mu doon tàggooyee danaa mën di reeree kër Sidi di xëddee kër Waly. d'accord waaye ni ñu tàggooyee. moo waral gise mënatul am foofu jëflante mënatul am foofu. parce que tàggoo bi moo rafetul. tàggoo bi moo ñaaw. waaye dogali suñu borom la. allez-y. mu waroon a am mu am sante nañ ko yàlla. li mu bëgg rek caat te bëgg ñu bàyyi ci xel. mooy nañu xam ne àddina amut solo. te dee bi gaaw na. te lii mbiru àddina la. te mbubb la mënuy sol rek. balaa ñuy màggee ñu ñaan ñëpp ñaan nañ ko yàlla simmi. dem Màkka. ziyaare yonent bi tuub. ñëw nekk ci lu leer. parce que ci lu nekk di seetaan rek la. lambi golo la rek ku jug daanu ko la yàq moom ay caaxaana ki kafe ki fooki ree rek la. d'accord. bu mu jar yenn nii. ci wax. bu mu jar yenn nii ci jëf. d'accord. te dama xam gaa yi. affaire bi da leen jaral lu ne. d'accord. li ma wax keroog rek damay kaf ci kaw gaa yi dëggal ci suuf waaye ñoom ñoo la gën a xam ne Omar xol bi dara nekku ci. mais nag te jàppalul kenn dara. yenn saa yi dañuy gis. ci réseaux sociaux yi surtout TikTok réseau social bi nga xam ne bokk na ci le réseau le plus suivi dans le monde entier. yenn saa yi Omar du la arrivé nga fakkastalu ci benn vidéo boo xamante ni parce que nag quoi qu'on puisse dire ni nga ko waxee bu doon lépp rafet na rek. Sidi day continuer di doon sa doom. Matar day continuer di doon sa mag. mais boo gisaatee yenn saa yi benn vidéo boo xam ne Sidi dara ci daan tagg. moom lay def. waaw parce que àddina la xam nga dama lay wax tey benn taarix. Seydina Omar bun Xataab mi ñu ma tuddee njëkkeewul ci diine. ok. yéeféer loolu danaan wër ñi gëm yonent bi di leen jam di leen ray tàqali seen bopp ak seen baat. ok. daan na bokk ci yéeféer yi daan xeex yonent bi te tey bu diine lislaam génne ci mbedd mi moom moo tax. yonent bi ma sa julli ñaan yàlla ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma ci ñaari Omar yi kenn ngir mu jàppale ma ci sama xeex bi may xeexal diine lislaam muy Omar bun Xataab ak Omar ibnul Wudd ndax ay jàmbaar lañu woon daal ànd ak yéeféer yi di xeex ak yonent bi ràññee woon leen ci biir yéeféer yi nangul leen seen ak jàmbaar ba ñaan yàlla ngir ñooñu mën a tuub ngir mën a tàbbi ci diine lislaam. c'est ça. nag ba yàlla nangoo ñaan bi jox ko Jibril daf ko ne njëkkeel kër Seydina Omar ibnul Wudd boo fa jógee nga tàbbi kër Seydina Omar bun Xataab bi Jibril jëlee ñaan bi jóge ci suñu borom daal di yegg si kër Seydina Omar ibnul Wudd daf ko fekk mu tëdd dëpp moo tax ci suñu diine ñu ñuy tere ñun bu ñu tëdd di dëpp di wane ginnaaw ndax yàlla ay barkeem ak i leeram ak i wërsëgam ak i xéwalam malaaka bi koy indi bu yegg see ci yow fekk nga wane ginnaaw day dem moo tax ñu ñuy digal bu ñuy tëdd ñuy jaaxaan jàkkaarloog asamaan bi mu fekkee Omar ibnu Wudd tëdd wane ginnaaw malaaka bi romb ko ak ñaan gi dem tabbi kër Seydina Omar bun Xataab suma turandoo ñëw fekk mu tëdd jaaxaan mu xar dëndëm bi roof ci leer gi Omar xëy suba wari ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jébbalu ci moom lii ko dugal ci diina ak lislaam te moo ne xeex naak yonent bi xeex naak njabootu yonent bi te terewul fan la mujjee ci diina ji fan la mujjee doon ñaareelu xalifa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw Abu Bakrin Omar a ki topp cër gi mu am ci diina ak lislaam mooy daa ñëw fekk gaa yi di ko def di làqatu di ko def ci néegi di ko def ci saal yi mu ñëw génne ko ci mbedd mi moo nag loo bi daal xeexal diina ak lislaam ba mu nekk si fi mu nekk si tey kon tey na nit ñi génn ci histoire kii fii la jóge ak kii fii la jóge yàlla mooy dogal ñi war a ànd dañuy ànd mais fu seen ànd war a yem daf fay yem mbir mi day wéy ci yeneen i loxo. alors rapport exemple bi nga ma jox. ci sunu ñu sell ñu tedd ñooñu. rapport ban la am ak ci li ma la laaj. rapport bi ma am mooy nit ñi il faut ñu gëm ni. ñun dañuy sabablu ay ànd. mais yàlla moo yor ànd. d'accord c'est que nit ñi dañ jàpp ni nit ñi ànd. ñoo yor seenu ànd. caat man gis naa ñoo xam ne seen sëy bu tas
yóbbu ni leen ci ñu dof